te boo ko defee yàlla jéggal jaam bi waaye yemul ci ne day jéggal jaam bi yow sa bopp yàlla da lay jéggal say bakkaar ñaar rakka yooyu. moo tax ma joxe woon fii ni ku ci def ñaari rakka maa ngi koy wax képp ko am ndey ju dee mbaa baay bu dee mbaa mag ju dee mbaa rakk ju dee wala xarit bu dee wala koo deele baax na nga julli ñaari rakka Ousseynou rakka bu njëkk jàngal benn Fatiha benn ayatu kursi benn alhaakumu li ma wax bariwul de teg ci fukki lixlaas ak benn def ko muy deuxième rakka nee na julli gi ku ko julli boo noppee ne yàlla jéggalal diw ma jéggal ko waaye yàlla baax waay xoolal lii nga xam ni jëlalu la benn temps ah te kat doo ci coûté dépasse bu bari de li ma wax nii te boo ko defee yàlla jéggal jaam bi waaye yemul ci ne day jéggal jaam bi yow sa bopp yàlla da lay jéggal say bakkaar ñaar rakka yooyu waaw moo tax fi ne comme way jur yu lay jiitu te nga bëgg a àq ji dox sa diggante ak ñoom nga dabuwaat ko donte rafetul woon laa waxuma nag ba rafetee gënaat ci defal julli gi rek ñaar rakka la benn Fatiha benn ayatul kursi benn alhaakumu takasur fukki yoon ak benn xul wala ahad muy benn rakk nga def koy ba mu doon ñaar nga napp ne allahumma axfir diw yàlla na nga jéggal diw te yërëm ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na du jóg fi nga ko doon defee mukk te yàlla baalul kooka bu nekkoon ci mbugal it ñu teggi ko waaye suñu borom li ci gën a doy waar mooy yow mi ko def yow loo mos a def baal naa la ko loolu maa ngi koy wax na ko ñëpp defal soxna Bintu Njaay démb ca armeel defal nañ ko fi daaw ci laa ilaaha illallaah ci basmala ak ci yu bare bari suba imaam mii dana ànd ak ñoom sëñ Xaadim lu dem wàcce kaamil ak yi fa war a ne lu fa war a dem ci xéewal